بكم ورحمة تعالى وبركاته. اللهم خرجنا يا سقيا منك اكتبها بي والمسقني من أنا عليك أجل عاجلا بشي محمد حتى كما يشي جمعي وحمدك يا أزور أو متلبس من كما كالسماء والآدي والحب بها مشاركين ليرد مشكونا أجب صلي بسم من حسنة محمد وغلف لفاقا بنا سبحانك اللهم يا رحمة حمد آمين سمعت متعبد شعر يب قمنا Modou am na ku doon laaj ci biir waxtaan woowee ñu kan ne bu digg sax boppam leeral bu ko ca mën a jëriñu bu tudd ca waaw ba wax ne kuy wuruj mën ngaa dem ci la saar waaw xam naa am na définition la saar kon moom tax leeral waaw boo demee ci ca téere Cheikh Saruux ba xawaay du tasawuf ma ngi cay ragalloo gaa yi doog a jóg ci tasawuf di leer ci kutub bi al imaam al buni yi kitaabu al imaam al buni ndax am na ay lënt yoo xamante ne kon ma nga ca kon ci mbirum saar ni nga xam ne noonu lañuy jaxasoo ak jinne yi waa istixdaamu jinni boo demee ca Ibnu Taymiyya rahimahullah ne saxam na ci masaayix ñoo xam ne daan nañu istixdaamu jinni ci lu baax waaye dafa am benn istixdaamu jinni boo xam ne tey boo dee istixdaamu jinni muy afaarit yeeg yooyu ñoom da ngeen di sartante nga liggéeyal leen ci lu bon ñu liggéeyal la ci la nga bëgg ñu lay jëfloo ci yoo xam ne dafa xaram ñu lay sobeek ak yu xaram ñàkk a jaamu yàlla ak bokkaale ay mbir yu bari yoo xam ne dañ koy kii loola nga xam ne sax boo demee ci pisaal ci téere yi tuux yi am na ci istixdaamu iblis nga gis am na ci ay yoo xam ne danaa la bala nga ko amali bi soo koy def ay jigéen ak i góor ñooy teew foofa naan sàngara di jaxasoo loola mooy tax ci amali ba man na am na ci yoo xam ne dañuy boole alxuraan ak i tur jinne noppi sax naa la nag moom moytu ko ndax loolu maanaam nag kifar la waaw nga xamante ne moom am na ci turux yoo xam ne loo gën a taq mu gën a baax loo gën a taq maanaam mu gën la joxe résultat loolu kuy di tuux yi maanaam téere bi moo demoon ci Seexul Kaxaan wala Seexul Ahmar ak xarit ma ak téere yi tuux yi rek moom boo ci dugg da nga ñu dem ci yoo xam ne ak njabar mën nga ko tuddee njabar ngir bon gi njabar moom bu ñu ko tuddee rek moom définition bi moom mooy lu bon bu dee nag dañoo wax nag ne lasaar moom daa boole dafa am wàll gu bon am wàll gu baax léegi ki nag ku koy def boo yeexee mën ngaa dem dugg ca wàllu go bon nga te doo ko yëg mën naa am wala nga yëg ko it muy sa intérêt waaw nga xamante ne kon nga xam ne nekkoon bu dee tey dañoo wax ne lasaar moom am na ay tur yàlla ak yooyu ak nangam yoo xam ne dañ koy jëfandikoo yoo xam ne moom ci ay am na ay trox yu baax yooyu moom dara nekku ci ndax misaal rek am na ko masan iblis ay doomam yu jigéen juróom-ñeent la seen bëkk néeg ba tur si sangam la boo ko liggéeyee woo ko liggéey ko ay bis mu andi la doom ya nga tànnal ko la ci neex nga tànn ko nga seeg moom boo seeg moom loo bëgg am ko
am na ci ay istixdaamaat yoo xam ne yàlla istixdaam bi kéefar la istixdaam bi islam la ay yaatu yooyu nga xam ne nag moo am yu bon yooyu lay tuddee yi nga xam ne ku ci dugg moom ku bëgg a wóor ji moom nga caa dugg xam ne moom da ngay mbubboo islam ba noppi te ak kéefar moo lay ci biir ci tënk waaw kon yaakaar naa mu doon amoon na ko laay yàgg ci benn émission bu ñu waxoon yàgg na daaw la ko daaw yëg te nga wax ma ci loolu am solo ne xam naa ne kooku dara topp waaye amoon na waxtaan yoo xam ne dara naan sëñ bi it maanaam dafay soog a topp maanaam boobu yooyu kon yàggoon na waaw kay kon loolu la ci jublu rek ndax xam nga gars yi ragal ko sama